ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen balu àq wala talbisul xaqa bil baatili wa taktumul xaqa wa antum taalamun yahuud yi la yàllay waxal ba pare ba tey ndax ñoom dañoo jël jàng seen tawraat meloo yonente bi lu muy mel xam nañ ne am na yonente bu ñëw bu tudd Muhammad bu ñëwee melokaan sàngam lay yor ñoom ñu jàng ko ba xam ko nëbbu ko nag ci tawraat lànk bañ ko wax ñu ko jàngul pour bañ mu xam ko waaye looloo tax yàlla di bëgg a wax lii muy bëgg a wax waaye yemul foofu ba léegi si yàlla mi ngi wax ak ñun ci wax ji mi bëgg a wax auzubillahi mina sheytaani rajim yàlla nee na wala talbisoo bu leen wadde bu leen nëbbu alxaq dëgg gi nga xam ne yàlla wàccee na ko ci yéen jàng ngeen tawraat ba xam melo yonent bi naka la xam ngeen la cay dëgg xam ngeen ni la ca yàlla wax lépp ci yonent bi loolu mooy dëgg ngeen di ko nëbb bu leen nëbb dëgg ga bil baatili ci neen bu leen jël neen ngeen di ko woddi dëgg ba léegi am na ñoo xam ne fu ñu fekk dëgg ñu xam ne lay dëgg daañu wuti caaxaan teg ko ca pour nëbb dëgg googu fekk yàlla wax na ko wala taktumul xaqa wa antum taalamuun wala talbisoo bu leen nëbb alxaq dëgg ga bil baatili ngeen di ko woddeeg neen ba kenn dootul mën a gis dëgg gi am na ñoo xam ne sax loolu mooy seen métier wa taktumoo ngeen di nëbb alxaq dëgg ga wa antum te mbir mum yéen taalamoon a ngeen di xam ni lii ngeen di nëbb moo di dëgg lii ngeen koy nëbbe moo dul dëgg ngeen nëbb dëgg ga génnee la dul dëgg ni moo di dëgg yàlla nee na loolu bu leen ko def dafa xaraam wala taktumul xaqa wa antum taalamuun wa aqimoo na ngeen di saxal iqaamu salaati waxoon nañ na ko démb wa aqimoo na ngeen di saxal asalaatu julli asalaatu julli ga ak waxtu wu mu mën a doon na ngeen ko préparé la ca war ngeen def ko te bu ñëwee ngeen defe kon na ngeen ko war a def waatu na ngeen di joxe asaka nee naa la fu yàlla tuddi julli bari na lu mu koy lëkkaleeg asaka dafa bëgg jaamu gi ànd ak liggéey ndax boo liggéeyul doo am loo génne asaka xam nga ni ku liggéeyul defoo dara kenn génne loowul asaka kon yàlla bu ne nañ julli te nañ génne asaka day bañ nga yem rek ca wasifa waak werd waak jàkka ja rek jàllaabi bu rafet kurus bu rafet werd rek toog déedéet yàlla ne du noonu bu farata ji jeexee dem leen ngeen liggéey ndax boo liggéeyul doo am loo génnee asaka moo tax fu mu waxee jaamu yàlla julli da cay rotal xeetu jaamu yàlla yëpp fu mu ko waxee rek lu ci gën a bare moo asaka da leen bare lu mu leen lëkkale ci alxuraan loolu day daal di jur li wala di wax liggéey ak jaamu yàlla moo tax mag ñu bare ci loolu lan saxoon mag ñi dañoo amoon i tool di bay woo ay taalibe di tàggat taalibe yi ci wàllu yàlla nee naa leen mag ñi ci Sénégal ñépp a baax mag ñépp a baax boo demee ci Cheikh Ahmadou Bamba ñu wax la ay jaloorem jaar nga ni kii amul morom kii fi gën nga dem ci bu Kunta ñun la kii fi gën nga wàcc ci Seydi Hadji Malick ñun la daj dëpp gaa ngi xanaa kii fi gën moom nag dafa jëloon ñaari taa ak ñaari nuun boole leen dafa jël ñaari taa ak ñaari nuun boole leen bu nooree noor muy benn nuun bi mu dem ci téere muy benn taa bu nawetee muy beneen nuun bi mu jëm ca toolee muy beneen taa dafa jël ñaari nuun ñaari taa ñaari nuun beeg taa bi mu boole leen nuun beeg taa bee mu boole leen bu nooree mu dem ci téere bu nawetee mu dem ca tool
kooku kay mi ngi ci aqimu salaata wa atu zakata. ba tey loolu mooy di dëgg. liggéey kese te doo jaamu yàlla kenn baaxul kenn waxu ko. jaamu yàlla kese te doo liggéey kenn waxu ko. loolu yàlla sant ko kenn. warkawoo na ngeen di rukkoo maa raakiina ànd ak way rukkoo ñi mooy na ngeen di julli ànd ak way julli ñi. dafa jël lenn ci julli ga tudd ko fekk lépp la ci jublu. yéen ñi jàng xam ngeen tasmiyatul kulli bismil jusi. bu nee rukkoo leen ànd ak way rukkoo ñi mooy julli leen ànd ak way julli ñi. ay jiinu jëm li tax mu wàcc jëli nañ ci ibnu abbas mu wax ni dafa wàcc ci yahuudi waa Madina. dafa am kenn ci ñoom koo xam ne dafa toog ak goraam ak ay bokkam ba yàgg mu ni leen yéen de diine ji ngeen nekk di diine yonent yàlla Muhammad di diine yàlla ji fi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi na ngeen ci sax te na ngeen ci góorgóorlu diine ji jubla diine ju baax la. waaye nag moom gëmul diine ja topp ko yoonam nekku ci. waaye nag gis na ñi ko topp ni lii ngeen topp lu baax la mun leen na ngeen ci sax. yàlla ni waaw ataamuruuna moo ndax da ngeen di digal anaasa nit ñi bil biri ci mbaax. birru mooy baat boo xam ne moo boole lépp lu yiw ak xéewal. bir ndax da ngeen di digal nit ñi ak mbaax te moo di gëm yàlla. watan saw na ngeen fàtte anfusakum seen bopp. du fàtte mooy ngeen bàyyi anfusakum seen bopp. yéenay digle mbaax te mooy gëm yonent bi te yéen deful fasul leen ko yéene jëfandikoo. fasul leen yéene gëm yonent bi fasul leen yéene gëm yàlla ba pare ngeen di ko digal nit ñi. ba léegi képp kuy digleeg mbaax te yow nekkoo ca aaya jaa ngi ci sa kaw. loolu la walaf naan digle sangu te doo sangu. ma ni résultat ba mooy ñëpp set nga tilim. waykatu arab ba wax na ko nee na laa tanha an xuluqin wa taatiye mislahu aarun alayka isa faalta azim. bul tere benn mbir fekk yow yaa nga ca mbir ma di ko def nee na loola buñ la ca fekkee gàcce lay doon. looy digle ci lu baax daal na nga ca ne. wante nag ñàkk caa nekk tekkiwul ni waroo digle lu baax. boo ci nekkul ba pare digle woo ko am nga ñaari problème. am nga problème bañ a wax gi am nga problème bañ a jëfe gi. boo ko dee wax itam te jëfe woo ko mi ngi mel na sondeel day lakk boppam di leeral ñeneen. sondeel foo ko fekk mi ngi ruy buñ ko taalee day ruy rek di lakk boppam di leeral ñeneen. mi ngi noonu bu leen digle mbaax watan saw na ngeen bàyyi anfusakum seen bopp wa antum te mbir mum yéen tatloo na ngeen di jàng alkitaaba téere ba xam la ca nekk di wax la ca nekk ci mbaax di ko digle te yéen ña koy jàng jëfu leen ci dara. yàlla nee na afalaa taaxiloona amoo lan moo leen teree xelu. lan moo leen teree xelu bay digle lu baax te du ngeen ko def. yàlla ni wastaynoo na ngeen dimbandikoo seen mbir mu mën a doon na ngeen ci dimbandikoo bi sabri ci muñ wasalaati ak ci julli. julli gaa ngoog lu leen jaaxal ngeen bëgg caa génn na ngeen dimbandikoo muñ ñetti muñ topp yàlla di ca góorgóorlu da ngay muñ man koo def
da ngay muñ bu amee mettit wala diis da ngay muñ sa yeneen yi du topp yàlla yépp nga teg ko fële ba topp yàlla ba pare benn muñ. su fekkente ni bii ni mooy yàllaa ngi taxaw neex lool ci bakkan da ngay muñ ba man ko faa bàyyi. su fekkee ni musiba dañuy tëll ci sa kaw jaaxal la ak mu mën a doon xamoo nooy def boo naree saal jëlal muñ nga teg ko ci sa wet. dégg ngeen ñetti muñ bàyyi fa bànneex, muñ ci diisa ci topp yàlla, muñ ci bu la musiba dalee, wasalaati ak julli gannaaw waxtu ya leneen lu la jaaxal demal nga julli say ràkkata ñaan yàlla. mi ngi noonu. waaye naa naka moom julli gii ma leen di digal man yàlla ne na julli googu la kabiratun lu diis gann la. julli dafa diis gann dafa metti illa alal xaashiina ndare bu ci kaw ñi nga xam ni ñoom danooy toroxlu ngir seen borom. ñi ragal yàlla rek la julli mettiwul ci ñoom, waaye nee na kudul ñooñu julli diis na ci yow. da ngay gis koo xam ni mën naa takki dàllam daw 2 kilomètre wala juróom 2 kilomètre daw ñëw di xéexat ñaq tooy xépp, bu julli jotee mu tëdd lànk bañ a julli te leer na ko ne poids ya mu doon yan di entraîner di daw poids yaa gën a diis fopp julli. poids yaa gën a diis julli, xel ya mu daw juróomi kilomètres yi moo gën a diis julli. da nga dem ca saal yi gis gaa yi di yanu poids yu bare entraîné, jigéen ñaak góor ñi ñëpp nekk fay entraîné te bare na ci ñoo xam ne bu ñibbee ku sangu da ngay tëdd. comme na nga xam ne am na ñu nekk ca saal ñi ñoo xam ne dañuy julli waxtu lu leen raw, noonu la amee ñoo xam ni du ñu julli te la ñuy daj xoolal na mettee. kon nag julli yàlla bu ne wa innaha la kabiratun illa alal xaashiina daañ ko mën a dégg. ñu ragal yàlla ñooñu nga xam ne dañoo dëkk ci topp yàlla mooy ñan? allazina mooy gaañi nga xam ne yasunnoona dana wóolu ni dana leen wóor ni annahum naka ñoom mulaaqoo rabbihim aje dajeeg seen borom lañu gannaaw bu ñu dekkee, wa annahum naka ñoom wóor na leen ni raaji'uuna way dellu lañu ilayhi ci kanamu seen borom ci bi àllaaxira ñëwee seen borom fay leen lépp loo xam ne loolu lañ liggéeyoon. ñooña rek ñoo ragal yàlla, ñooña rek la julli diisul ci ñoom. bàyyi na wax jama nga ca jeneen nee na yaa bani israila yéen ngir bano israila uskuru fàttaliku leen niimatiya sama xéewal ga allati xéewal ga nga xam ni anaamtu xéewale woon naa xéewal googee aleykum ci yéen wa anni naka man yàlla faddaltukum maa leen gënal maa jox ngëneel yéen alal aalamina ci kaw mbindéef yépp. wattaqoo na ngeen ragal yow man bés boo xam ni bés la boo xam ne laa tajisi du mën a fay du mën a jariñ nafsun benn bakkan say an darra an nafsin ci benn bakkan te mooy taxawaay yowmal xiyaam. te itam day bis boobu wala yuqbalu déeful nangu wala tuqbalu baax na wala yuqbalu baax na déeful nangu minha ci bis boobu shafaatun benn ram boo xam ne daañ ko fa nangul kenn ca ñi jaarul woon ci yoon, waaye ñi jaaroon ci yoon bokkuñu ca de. famaa lanaa déet dinu ñeel min shaafiina jenn aji ram wala yuuxasu te déeful jël addulun genn jot minaa ca bis boobee. amul lenn looy joxe mën a mucc fii bu ngeen joxe fayee avocat yi wala ngeen fay leneen mucc, ngeen neexal kenn mucc et cetera ngeen def leneen mucc, waaye yàlla nee na na ngeen ragal bis ba nga xam ne bu ngeen teewee ci kanamu seen borom lépp lu ngeen mën a joxe
du tax ngeen mucc te sax da ngeen fa dul am lu ngeen mën a joxe lu dul tuyaaba ya nga xam ne loola ngeen liggéeyoon te yéen a ko gën a soxla ñëpp du ngeen ko joxe. yàlla nee na bis boobu nañ ko bàyyi xel te walaahu déen ñoom ñoo ñu jàddoonu yoon ba taxaw ci kanamu seen borom yoonu saroona dee fi dimbali leen ba dox seen digganteeg mbugal ma mbugal mi leen yàlla nar a mbugal kenn mënul tee mbugal ma ñëw ci seen kaw. wa tudd leen ci alxuraan is jamono ba nga xam ne najjay naa ko ñoo leen musal yéen ngir banu Israayila ñun yàlla ñoo leen musal min aali firawna ca gardi firawna ya te firawna ya ak gaayam ya ñoom ya soo muunakum ña nga leen doon teg ña nga leen doon togg di leen mosal su al asaabi mbugal mu metti ma te mbugal ma mooy lan mooy yu sàbbi woon a dañ daan rendi am na akum seen doom yu góor yi wayes tax yoona ñu fa daan bàyyi nisaa akum seen doom yu jigéen yi ndax lan yàlla nee na ñun noo leen musal ñu ngir banu Israayila ñun yàlla ñoo leen musaloon jamono bi Firawna ak gaayam ya di rey bépp ku juddu tey góor ñu fa bàyyi képp ku jigéen wayes tax yoona ña ngay sàkkoo bàyyi di sàkkoo dundal nisaa akum seen doom yu jigéen yi lan moo taxoon Firawna dafa tëdd ba yàgg mu gént mel na dafa am safara wu jóge baytul muqaddas di tàkk di ñëw bi mu ñëwee ba dugg si ca Misra lakk mbooleem fameem xept kuy xept rek safara mu gis mu lakk la ba mu gént ga jaaxal ko mu dem ci benn njabarkat nettali ko gént ga njabarkat bi ni dënd ba yàgg mu ne ko dana am ku judd ci giir banu Israayila moo lay rey folli sa nguur gi tooge nguur ga mu ne nag comme loola am na te wax nañ ma ko léegi damay fexe ba kenn du fa judd rek ku judd di góor rek ma ren rey su ko defee moom ba may jeexal rek du am ku fa judd koo xam ne dana mën a nangu sama poids xoolal lu nekk daj na ko ci rey ki nga xam ni moo ko nar a doon ku judd di góor rek mu rey la ndax bañ ko doon adversaire la doon bañ nee na moom dana bëre waaye du am adversaire waaw ba tax na kenn du dox ci góor ku judd rek mu rey moom loolu la doon def ndekete yàlla ne ko man ki ma namm mu nar laa folli loo rey da nga ko fa bax gaa yi njàngata ngoog du rëy lépp loo mën a fexe pour saxal sa nguur lépp loo mën a saxal lum la mën a jaral pour doo am adversaire yàlla mi nga xam ne moo la nar a folli kala nar a fal mënoo fexe ba faagaagal kala nar a folli wala toog sa toogaay mënoo fexe ba faagaagal ak pexe moo mën a def nag Firawna léegi nag kenn du firi alxuraan ndax da ngay ragal ay na ñun loolu dalagun Firawna daj na ci lu nekk yàlla ne ko yow ki lay folle yaa koy yar sax sa biir kër fa la ko yar ci biir këram jàngoon ngeen histoire bi di ko jox muy lekk di ko jox muy naan di fayaale ndeyam ba falu jotee yàlla dafa jaare la yàqu deew Firawna ak i gaayam ca loxob kooka mu ñëw tooge pouvoir ci waxit ndax moom bëggul pouvoiru àddina ba waaye moo ko folli saxal fa baatu suñu borom moo tax Firawna doon rey képp ku juddu tey góor dafa bàyyi jigéen ñi yàlla ne wa fi saalikum nekk na ci mbugal moomu balaawun ab nattu asimun bu rëy lool min rabbikum bu tukkee ci seen borom wala boog wa fi saalikum nekk na ci mucc googu nga xam ni yàllaa leen musal ba yéen ngeen mucc bañ a war a folli Firawna folli ko nekk na ci mucc googu balaawun xéewal asimun bu màgg lool min rabbikum bu tukkee seen borom wala déggu leen wa fi saalikum balaawun min rabbikum azimun ñaari tànk la ndeyjoor ak càmmoñ wa tudd leen ci alxuraan yi jamono ba nga xam ne falaxe nañ toj nañu bikum ci yéen ci seen sabab albahra géej ga te mooy Firawna ak Muusa seen histoire ba jàng ngeen ko
am na ñu ni bis boobu téere yi nee nañ junni lañu woon ak juróom ñaari téeméeri junni. am na ay mbungu ay fas yu ñu waroon, am na ñu ni mat nañu juróom ñaar fukki junni. ngir bànnoo Israël la bis boobu juróom benn téeméeri junni la woon ak ñaar fukki junni. waaye gis nga de yàlla dogal victoire ba ñëw ci ñoom la loolu rek la yàlla di nettali naan fàttaliku leen jamono bi nga xam ni Firawna topp na leen rëgët leen Muusa bu gaa yi ne wàññeeku nii Firawna daan lu jot mu ne ko yàlla ne ko di leen jot de dem leen ñu dem ba ci géej ga Firawna sëkkatal leen yàlla ni Muusa jëlal yet nga dóor ko ci géej gi mu dóor ko géej ga def ay yoon yu jaar ca jàll histoire ba dama koo tënk. yàlla ne na mucc googu ngeen muccoon fàttaliku leen ko yéen ngir bànnoo Israël moo tax mu ne fàttaliku leen is jamono ba ne farax naa xar nañu falaxe nañu bikum ci yéen albaara géej ga fa àndee naa ko nu musal leen wa axrax naa ñu labal ala Firawna ñuñ Firawna ya wa antum te mbir mum yéen tansuroona yéen a ngi xool ba géej gi di xar ngeen di jàll yéen a ngi diisit ba Firawna di lab. muy beneen xéewal boo xam ne ngir banu Israël la war nañ cee bàyyi xel. mu ne ci xéewal yi jeexagul wa fàttaliku leen is jamono ba nga xam ne waat naa dël nañu Muusa yonent yàlla Muusa arbaina ñeen fukk laylatan ci ay guddi dig nañ ko ñeen fukki guddi booba lan moo taxoon yàlla da ko ni war nañ laa jox benn téere bu ñuy wax tawraat am ay digle am ay tere waaye téere boobu bala ñu la koy jox da ngay dem beru nit ñi làqu fenn def riyaada ñeen fukki guddi mu dem nekk ca riyaada ba bam ca nekkee pour di xaar téere ba ko yàlla di jox mu mën koo indi la xew na gannaawam te mooy nit ñi gisatuñ ko dem nañu gannaaw ba leen Muusa Saamiri sànkee ci na ngeen xamee histoire ba nag wa mu leen doon jaamuloo ñuy jaamu nag wa siin ci gannaaw Muusa la ca xew la yàlla di nettali nii ci tënk. mu ni dig nañu Muusa mu war a làqu ñeen fukki guddi gaa yi naan ko riyaada léegi moo tax ma ñi bu ñu bëggee wax ak seen borom rek dañuy def xalwa wala ñu def riyaada xalwa ak riyaada nag bokkul xalwa ak riyaada bokkul riyaada moom bare na lu muy ànd ak koor ma ñi bu ñu amee soxla léeg-léeg ñu def riyaada juróom-ñaari fan bés bu set ñu sikkar 16641 latif soxla sa day faj léeg-léeg nag ñu dem ca riyaada bu dëgër ba nag def fukki fan ak benn léeg-léeg ñu def ñaar fukki fan ak benn léeg-léeg nag ñu dem ñeen fukki fan ak benn léeg-léeg ñu dem ca ñeen fukk yi di ca wax si ak yàlla loola nag mbir la bu ca wax ak yàlla rek duxulu xalwatin bila idxaali nag fa mujibun lil xayni wal ixlaal dugg xalwata amoo ci ndigal xamoo ko day waral yàqute ak alkande bareetul ñu ko man de ndax dugg xalwa ba ngay am fit am gàllaaj ndax moom lu bare danga ko gis waaye dugg xalwa léegi boo génnee gën a rafet gën a am yaram te ni dugg nga xalwa te ngoon gu neen ñu buux la ubbi fëgg bunt bi ubbi buux la ganaar nga ni téel ganaar gi te ni dangaa dugg xalwa du noonu da xalwa da boo ci amee ñetti fan dootoo soxla lekk da ngay mel na ku yéeg ci garaatu malaayika te ñiy def xalwa tax te mu dëgg ci ñoom xam nañu lii may wax lekk kay ak naan jeexal nga ko lu mu gën a jëm kanam ngay gën a dëgër ci wàllu jaamu yàlla di gën a bañ lekk ak naan di gën a jege sa borom ba lay wax ak yow nag wax ak yow ci ndigalul suñu borom su fekkee da ngaa jaar yoon boo jaaru yoon nag
leneen wax ak yow ci ndigalal jinni bu boobaa nag xalwa mën naa bañ a yegg. am benn waay buy dugg bu xalwa ba yàgg rek mu génn maan yaa xaddiyu kenn moomu ko maan yaa xaddiyu ku mu romb ne la yaa maan yaa xaddiyu ñi ne fataawa la doon liggéey ba ca mën a xew jàmm daal moom xalwa day bari na lu muy jur xel. Moussa daal def na ko suma taxastum ngeen jàpp gannaaw Moussa al ijla yëkk wa min baadi gannaaw ba Moussa demee ci waxe jeeg sunu borom ci ñeen fukki guddi ya wa antum te mbir moom yéen saalimoon a ngeen di way tooñ ci jaamu gi ngeen di jaamu xërëm te mooy yëkk wa gannaawam yàlla ne na suma topp afaw naa ñu jéggal ankum ci yéen far bàkkaare min baadi saalika gannaaw ba ngeen tooñee seen borom laalakum ndax ca bëgg dëgg-dëgg yéen taskuroona ngeen sant seen borom fàttaliku xéewal yi mu leen defal ngeen gëm ko. wa tuddal ci téere bi is jamono ba nga xam ne tey naa jox nañu ba pare Moussa inti yàlla Moussa alkitaaba tawraat wal furqaan ak leeral gu réy ga nekk ca tawraat nga xam ni leeral na ca dëgg ak neen leeral na ca lu dagan ak lu xaraam laalakum ndax ca dëgg bëgg yéen tax te doon a ngeen jub ndax bala ngaa mën a jub da ngay xàmmee la jub ak la jubul boo bëggee jub te xàmmee wala jubug lu jub ak lu jubul nooy jube boo bëggee jub da ngay xàmmee lu jub ak lu jubul la jub nga topp ko la jubul nga ba ko fa. wattu dal ci téere bi jamono baa na xaala wax na Moussa yonte yàlla Moussa li xaw mi ñeel nitam ña doon jaamu yëkk wa ni leen yaa xaw mi yéen sama nit innakum naka yéen Moussa yi wax de ak gaayam ba mu ñibbisee yéen sàllantum tooñ ngeen anfusakum seen bopp bi tiqaasikum ci jaamu gi ngeen doon jaamu ci jàpp gi ngeen jàpp al ajla yëkk wa ngeen def ko muy yàlla ci yéen kon kay fa tuuboo tuub leen dellu leen ilaa baarikum ci yàlla mi nga xam ne mooy aji bind seen tuub leen yëkk woowu nag am na ñu ni Moussa Samiri moom doom du juddu la ci lu dul yoon yaayam wacc ko ca doj ya mu nekk fa Jibril nag ñëw di ko nàmpal ci baaraamam bu ko joxee baaraam bi mu nàmp waaye gis nga Jibril yar ko ba mu màggee nag xam na ni Jibril fasam wi muy war fu mu jaar lu mu laal mu dund mu daal di tibb ca suusa rek daal ñëw ca dëkk ba dajale seen or yeeg seen wurus yeeg yëpp tëgg ko mu nekk nag rëy mu jël suuf sama tibb ca fasu Jibril wa mu sànni ko ci biir gi mu yëkk wa di nàññ di dund mu leen kéy seen yàlla ba sànk leen ca noonee Moussa ni leen lii ngeen def lu rëy la fa tuuboo ilaa baarikum tuub leen dellu ci ki nga xam ne mooy aji bind seen kon kay def lu dul loona ba pare tuub dellu ca loola lay noona loola yàgg na fi wàññiwul dara Sénégal da gaawut a xam ko tuub buñ la xamee ca safaan ngay màndi boo tuubee ñu ne ba jaar fa ñu ne ah ki xaadu mooy bàyyi diw ak a mën a màndi ngay topp miiri di génn guddi boo tuubee rombaat ña nga daan romb ñu ni yee ku am sa doom nanga ko téye de ku am sa jabar waa ji ay daan topp kii de dafa doy waar te tuub nga ku daan rey nit di agressé nit ñi ba yàgg mu tuub bu far wax ba ñu agresseur bi te tuub nga mais gaawu ñoo reconnaître tuubu nit waaw te tuub nag fi leen ko fekk nag Moussa lii la wax gaayam fa tuuboo ilaa baariikum mu leen faqtuloo rey leen anfusakum seen bopp saalikum rey seen bopp xayrun lu mooy la gën lakum ñeen leen inda baariikum ci bu ngeen teewee ca këleen bind te mooy yàlla yónnee aw niir woo xam ne dafa lëndëm këriis kenn gisul kenn ba di koy yërëm léegi ñu rey ci ñoom lu mat juróom-ñaar fukki junni te ndoola na mu amee mooy
ñi nga xam ne ñoo doon jaamu yëkk wa ña jaamuwul woon yëkk wa ñoo leen doon rey ñan ca dee ñépp moo ña doon jaamu yëkk wa keneen bokku ca ku jaamul yëkk jaamu ngeen yëkk wa Muusaa ni leen rey leen seen bopp mooy ña jaamu yëkk wa nañu rey ña ko jaamu ña jaamul yëkk wa nañu rey ña ko jaamu ñu def ko fa taaba jéggal yàlla jéggal aleykum ci yéen mu nangul leen seen tuub yàlla nangul na leen seen tuub la jiitu ngeen di tuub inna naka mi yàlla huwa moom atawaabu mooy nangoo kaan tuub ba rahim mu yërëmaa koon yàlla ni leen yéen ngir Banu Israayila pareeguma ci yéen wa tuddal ci téere bi fàttaliku leen es jamono ba nga xam ne xultum yéen a wax yéen ngir Banu Israayila ni yaa Muusaa yow Muusaa lan nu'mina duñu gëm mukk laka ñeel la yow Muusaa xatta naraa ba nu gisee allah yàlla jaharatan ci jàkkaaru mënoo fexe ba nu gëm la tawanoonu yàlla ci jàkkaaru am na ñoo xam ne dañ ñee ay philosophe lañu boo nee yàlla ñun la anamu ana yàlla comme mooy def kay luy def dañ koy gis te ñoom gis nañu lii doone ni yàlla am na sax bokk na ca preuve yaa ngi gis lii xew di xew te mënoo teemu xew nga gis itam li nga bëgg mu xew ba pare am loola lànk bañ a xew lay xew di xew xam nga ne am na ku koy xewal te du kenn lu dul ki nga xam ni moo lànk bañ a xewal li nga bëgg mu xew wala déggu leen bis bu set da ngay gis philosophe bi yaayam dee mu yanu loxo yi di jooy wala jabaram dee philosophe bi gëmul yàlla nag laay wax mu am naqar lool kon kooka bu sañoon kooka dem du dem kon ka tax mu dem kooka bu defee ne keneen la ku dul yàlla ma ngay nax boppam kon lii nekk ci xeli nit ñi ba war a xam kan mooy yàlla la ka def ca xel ya kookaay yàlla ñoom ñu ne duñu gëm yàlla mukk lu dul dañ koo gis jàkkaarloo face à face waaye yàlla bu ko mbir ma sàppee fa axasat kum jàpp na leen yéen ña doon wax loole asaay xatu xaacu ka ñoom ñépp ñu dee wa antum te mbir moom yéen a ngi ne tansuroona yéen a ngi ne xoj di xoole gannaaw ba nga xam loolu wàcc na ci yéen su ma topp ba asnaakum ñu dekkal leen min baadi mawtikum gannaaw ba nga xam ne faatu ngeen laalakum ndax ci dëgg-dëgg yéen taskuroona ngeen sant yàlla ci xéewal yi mu leen defal am na ñu ne loola ba muy am yonent yàlla Muusaa ba muy waxante gaaya naan ko wan nu yàlla ña nga ca àll ba xaacu ga ñëwee seen kaw ñoom ñëpp ñu faatu Muusaa dane ñii su amee ñoom ñëpp ñu des fi lan laay wax waa dëkk bu su ma demaatee jooy ñaan yàlla daal leen di dekkal am na téere yu wax loolu yàlla nee na wasàllal naa ñu yàlla ñoo keral aleykum ci yéen alxamaama niir wa waan sal naa ñu wàcce aleykum ci yéen almanna xéewe ga almanna lem ga almanna ndàmb la wa salwa ak yàpp përëntaan wa noo leen jox ngeen di lekk ngeen di naan man na lekk ci yàpp përëntaan wi ba doyal yàlla ni kulloo lekk leen min tayyibaati maa ci lu tey la nga xam ni rasaxnaakum ñoo leen ko wërsëgale ñun yàlla kulloo min tayyibaati la wax da maa rasaxnaakum xanaa kulloo maa rasaxnaakum rek baaxoon na ci sunu wax ñun waaye min tayyibaati la ci dugal kon wax na la ni du wërsëg yépp lañu war a lekk wa maa zalamoona yàlla nee na tooñ ñu leen walaakin li fi nekk kaanoo nekkoon nañ ñoom ñi yaslimuuna doon tooñ anfusahum seen bopp
wattu dal ci téere bi jamono ba nga xam ne xool naa wax nañu gannaaw ba ñu génnee foofee ñu ne kon ca àll ba du xuloo tàbbi leen haasil xaryata bi lee dëkk di baytul maqdis dégg nga fakkuloo ngeen lekk minaa ci dëkk ba xay su siitum fu leen neexe raxadan ci yaatu waddu xuloo ngeen dugg albaaba ci buntu dëkk ba waaye bu ngeen duggee sujjadan mbirum nekkam na ngeen di sujjootal yàlla sant ko waxooloo ngeen wax ne xettatun si pikku bàkkaar noo ngi koy ñaan yàlla su ko defee yàlla su ngeen defee lool ndax fir daan jéggal làkkum ñii leen xataayaakum seen njuumte seen moy ya wasan na siidu te danan dolli al musinina way rafetal ña daan leen dolli tuyaaba fay leen ko waaye xam nga lu ñu def ba leen yàlla waxee lool dañoo lànk ba ñu duggee dëkk ba au lieu que ñu sujjoot naan xettatun sippiku bàkkaar mais dañoo sujjoot naan xabbatun moo tax yàlla ne fa badala dafa remplacer la si ne gaañeen sa la moo tooñ nan weddi nañ ci ñoom xaw nan wax xayra la si ju bokkut ak ja nga xam ne xiira waxee foon na lahum ñeel leen dañ leen noonu bu ngeen duggee nee leen xittatun suppiku bàkkaar ñoom ñu dugg ni xabbatun mooy pepp mu ñor xom au lieu kon ñun suppiku bàkkaar mais ñun yàlla ñun daal pepp mu ñor xom la ñuy ñaan yàlla ne faansal naa ñu wàcce àll la si ne ca kaw gaaña nga xam ne sa la moo tooñ nañu lànk bañ a wax lañu leen waxloo bañ a def lañu leen defloo wàccee nañ ci seen kaw rëj san mbugal mina samaa i bu bàyyi ko ca wàlli asamaan bi maa kaanu muy fayu la nga xam ne nekkoon nañ yaf su xoona doon ko génn ak topp tudd leen ci alxuraan wa tudd leen ci alxuraan is jamono ma nga xam ne istasqa ma ngay sàkkoon nandulu Muusa yonent yàlla Muusa ñu mar lool nekk ca àll ba amuñu lu ñu naan Muusa nag jóg gis nga njiit lim man Muusa leen jiite bañ maree ca àll ba xel yëpp dañ ni Muusa ana ndox ñëpp tëb ni ma ana ndox Muusa xool gauche xool droite gisul ndox yàlla ne ko nag jëlal sa yat wi nga dóor ko ci kaw doj wi loola la yàlla di netti ni yéen ngir banu Israayil la fàttaliku leen istisqa jamono ba nga sàkkoona nandul Muusa yonent yàlla Muusa li xaw mi ngir marug nitam ñi faxul naan wax ñun yàlla ni Muusa adrib dóoral di asaaka sa yat wii nga yor alxajara doj wa Muusa dóor ko ca fan fajarat doj wa daa di xar minu ca doj wa isnata asrata fukk ak ñaar ay nan ci ay sewnde fukki xar-xar ak ñaar la doj wa xar bu ne di xelli am ndox ndax lan lu tax yàlla def ko fukk ak ñaar mooy giir gi àndoon na yonent yàlla Muusa kamar fukki giir la ñoom ñaar lan moo tax yàlla teqale leen mooy dafa bañ raj-raj loo maay naan buuxante ak xëccoo la yàlla di bañ mu defal leen loolu loolu tax alxuraan ne xat àllima dëgg ca dëgg xam na kullu unaasin bépp nit bu bokk ca ñoom ñamar masrabum fañ war a taxaw ba naan fa te fa la taxaw naan ku nekk xam nga fa nga war a naane nga dem naan yàlla ne ku loolu lekk leen wasraboo ngeen naan min risqillaahi ci wërsëgu sunu borom wi waaye wala taasaw bu leen dox fil ardi mufsidiina ngeen di way yàq fil ardi ci suuf si xam nga lekk leen naan leen te bu leen yàq suuf si am na lu mu wax lu baree bare boo lekkee ba regg nga naan ba màndi am na loo war a doxe am na noo war a waxe mooy dangaa war a delloo yàlla njukkal mi la jox nga lekk mi la jox nga naan waaw nga sant ko delloo ko njukkal waaye sant nga warul yem ci làmmiñ wa kese dangaa war a fexe ba ñam woowee nga lekk mu reese ci jaamu yàlla ndax liggéey ci jaamu yàlla la bokk yonente bi ne asiibu taamakum bi zikrillaahi na ngeen reesale seenu ñam ci tuddutu yàlla waaye tuddutu ki kese de seenu ñam bu ngeen ko lekkee ba pare na ngeen ko reesale ci jaamu yàlla te liggéey ci jaamu yàlla la bokk wala fi nee nañu loolu moo gën regg di bajantu di def lu la neex ci kaw suuf wala fii nee nañu regg bajantu boo gis ak xiif jooy la
koo gis bu reggee bajantu bu xiifee jooy waaw koo gis bu reggee bajantu bu xiifee jooy am na ñoo xam ne fukki junni dong buñ ko defoon seen poos bii kenn dootu dégg ñooña bu ñu ñàkkee fu waay tollu dégg ko ah gaa yaa ngi balagante ku ne yaa ngi joxoñ sa morom lekk leen naan leen waaye bu leen yàq suuf si bu leen dox ci suuf si de mufsidiina mbirum nekkam ngeen di yàq suuf si wattu du leen ci alquran is jamono ba nga xam ne xultum wax ngeen yéen ngir banu israila yéen a wax Muusa ne ko yaa Muusa la yow Muusa lan nasbira mënatunoo muñ ala taamin ciw ñam waahidin wu di wen te moon man nag salwaa rek mënatuñ caa dëkk faddoo ñaanal laajal rabbaka sa borom lanaa ñeel yuxrij faddoo ñaanal lanaa ñeel rabbaka sa borom woo ko yuxrij mu génnee lanaa ñeel nu am meneen lekk boo xam ne mi ma tukkee ci façon lekk boo xam ne tunbitu da koy saxal al arda suuf sa min baxlea laala moom xeeti ñam bii la wa xisaaya ak xeeti beraf yeeg yomb yeeg yooyu wa fóomiya ak laajja wa adasiya ak bësija wa basaliya ak soble ba waxal ñu yàlla mu ñoral la lu ñii da xam nga soos lañ bëgg yii moom boo ko boolee rek muy soos baax la ñaan rëti ak a neex wa xisaa iha xeeti yomb yeeg fóomiya ak xeeti laaj am na ñu ko def ñebbe nag waaye lu ci mën a doon daal lanti yeeg yooyu yëpp ci la xisaa iha lanti dara dàq ko dara dàq ko na mu neexe noonu la baax bu saful jumbo ba mu ëpp jumbo neex na waaye lu mu neex dana ko naqar loo waroon a dund dana ko wàññi loo waroon a man dana ko wàññi loolu nag yéen a koy dégg man bi moom dana ko wàññi moom dund gi itam dana ko wàññi ndaxte koo ci tere laaj koo ci tere jumbo moom ñi mënul togg ñépp daañ ko suul ca ceeb bañ ko jënde ca bitig ba yow mi marsan waa yow mi jënd par cul yow mi yor kii bi jigéen ñi mënoo fexe ba duñ ko këmbukaay ñi mënul togg mag ñi dañ daan togg mu saf sap te du am jumbo du am dara soble lañ cay def ak nawal togg ko ba mu ñor lekk ko te day sax day gaaw a rees waaye cin loo gis xet ga sonal la lekk ga dana la sonal waaye rees gaa lay gën a sonal ndax bu dee lu ne nga def ko ca dana xeeñ lu ne am na bool bu rëy bii ñu daan def foo mënum tudd bu son boobu am na nu mu tudd de jigéen ñi di ko jënd nokkas la xawma la moom lu ñu defar la ba mu pare mami la xawma de waaye moom du lu baax ak aji nëmmutu ñoom dana yooyu yépp dañ koy wut def ko ci lekk ngay lekk rek defe ne yaa ci ne fekk posan ngay lekk ku ci bëgg a gudd fan daal nang ko fa bàyyi yii ñu boole fii daal ñambi yeeg yii ak lanti ak laaj yi bu moom lu mu safal laaj moom lu mu safal daanaka moom ak soble ak diw piir diw buy way xam nga ne boo ko lekkee mu way ci saw yaram bu wayee ci saw yaram nga am cholestérol moo waral cholestérol moo jur jàngoro yu bon yi te nag mën naa neex nag te du àgg foofu nag bu dee koo xam ne kudda dee ca loxo ba moom bu ko yoree rek day daal di aw yoon
ñi ni kii kudd daa damm ca loxo ba ma ne kon musiba am na waaye kudd bu dee ci loxo bi musiba gën a amati de. am na jigéen ñu mën a togg nag yoo xam ne duñ ci def lar waaye buñ ko toggee mu neex de xanaa kay da nga dul ñemee wax rek kii mën a togg kii ko tële waaye moom ko de xam na ko gën a saf loxo nag ngeen baal ma loxo yi moom loxo yi bokkuñu am na ñoo xam ne moom buñ ko toggee rek tabaarkàlla. jigéen ñi kon ñoo ngi leen di ñaan ngeen ba fa yooyu nañ ko bàyyi jumbo yeeg yooyu ñuy wax saf-safal yooyu yépp nañ ko fa bàyyi mën naa saf ta du àgg foofu. xam nga saf mooy lan li nga tàmm rek fii ne buñ ko bàyyi woon yem ci lii léegi ñun ñépp ñu tàmm xaalis biñ koy jënd dootul xaj na ci ñun wére di gim niy jox dañuy daal di wér. tension yu bari yi nga gis yépp amul woon bu njëkk ndax booba lekk yi amul woon. léegi nag bokk na ca lekk lu neex tëdd ak lekk reesul nga lekkaat loolu ci lii alak nit ñi la bokk. lekk reesul nga lekkaat moteur bi day sonn bu sonnee dootul liggéey. inna taamayni maa fi batni tamaa walam yakun qat sabaanan min at-taam yonent bi ñaari ñam mësul daje ci biiram te mësul lekk ba regg balaa muy regg rek day bàyyi. moo tax amul woon ay wéré di yu sew néewul woon doole itam. yonent bi kuy am kàttan moo la ëppoon kàttan. kàttan dafa baax ci nit. kàttan baax na ci nit de léegi da ngay gis ko am ñaar fukki at boo ko téye du yëngu sax. am ñaar fukki at fu ne nga wuti fa doole. ñaar fukki at ak juróom nga takk soxna dem ak moom amagoo fanweeri at fu ne nga dugg fa déw imaam Moor bindal ma lu yokk kàttan bindal ma nàngam yow foo jëm. xam nga ni yow balaa ngaa dem ndaw si moom fa muy toll ci ngeen baal ma ci diggu dooleem di soxla waxtaan foofa ngay tëlee waxtaan yow. boo tëlee waxtaan nag nee naa leen ñi amul ngor ñi ci bare boo mënatul a waxtaan ñu wuti waxtaan. léegi nag yaa koy régler sa bopp fii nga nekk xale fi nga koy régler la sa bopp lu la jox bëggoo ko nga bañ koo lekk bu la joxee jumbo nga bañ bu ca waa kër ga dëkkee nga baleen ak seenu ñam ndax moom ku ci yàgg rek mu rey la mook laaj ju bare jeem laaj ñu yem lañu soxla laaj ju bare ñu naan yëy laaj kenn du ko yëy naan yëyal laaj nga naan ndox boo koy yëy boo ci dëkkee mu rey la ndax day joxe jalis naa leen ko wax. am na koo xam ne day yëy doomu laaj suba doomu laaj ngoon ma tere ko mu bañ waaye ma nga ca Europe fii ni di faj am na jalis bu yàgg reen yi yàqu moo tax bu leen ko kenn defloo yëyal laaj fi naan déedéet na tuuti te na saal ba ci biir dañ te boo ko yëyee bala nga ko yëyaat na yàgg de day yàq reen nay am ci ñam wi rek te bañ a bare. ñoom laaj nañu Muusaa loolu Muusaa ni leen abitoo ak seegunu foofu waada si wa basaliya yi Muusaa ni leen atastabdiluuna ndax da ngeen di sàkkoo remplacer la si ñam wa nga xam ni huwa moom àdduna moo yées bi la si ngeen di ko remplacer ñam wa nga xam ni huwa moom xayrun moo gën ci yéen. su ngeen bëggee lii ngeen laaj lanti yeeg laaj yeeg yomb yeeg soble yeeg bës yi bu ngeen ko bëggee abitoo wàcc leen misran ab dëkk wàcc leen ab village jëm leen ci dëkk yu mag ya ngeen bay fa inna lakum naka ñeel na leen maa saaltum la ngeen di laaj foofa ci gàncax bu ngeen fa demee bay ko da ngeen ko am. wa duribat saddeef alayhim ci ñoom azillatu toroxtaange ga wal maskanatu ak ñàkk ga
wa baaw ñu dellu bi xadamin ànd ak sànja mi na laay gu tukkee ci seen borom saalika mer moom sànja moom bi àndoom naka ñoom kaanoo sababu naka ñoom kaanoo dañu nekkoon yakfuroona loolu weddi bi aayaati laay ci aay sunu borom yi kaawteefu sunu borom yi wa yaqtuloona ñuy rey annabiyiina yonent yi moom la sunu góor ga doon wax naan li annahum xurmaatillaahi xat xatakoo id xataloo anbiyaa allahi min juróomi rey ay yonent yu bare ci rey boo xam ni bi xayril xaqi rey boo xam ni teguwul ci dëgg te du yàgg ba mu tegu ci dëgg dañ ko def rek seen coobar saalika rey googu bi maa asaw mooy sabab la nga xam ne mooyoon nañ seen borom wa kaanoo ñu nekkoon nag yaata doona doon jël gëtti na la si na naka gaaña nga ne amanoo gëm nañu wala si na ak gaaña nga xam ni haadoo ay yahuud lañu wa nasaara ak ñi nga xam ne ay nasaraan lañ wa saabiina ak kuréel boobu nga xam ne dafa jóge ci yahuud wala nasaraan nekk duñu yahuud duñu nasaraan man amana ku gëm minum ci ñoom ñooñu képp ku ci gëm billaay ci yàlla wala yawmi ak bis wal aaxiri ba di mujj waaye mi la mu jëf saalihan jëf jiw jëf ju baax fa lahum ñeel na leen ñoom ñooñu ajrum seenu pay inda rabbihim ca seen borom wala xafun déetu ragal alayhim di leen ñeel fii ci àddina wala hum déet ñoom itam yaxsanoona ñuy jàq ca alaaxira ku def lu baax ak fu mu mën a bokk ak fu mu mën a jóge ak ku ko mën a jur fii nag moo tax am na benn laaj boo xam ni am na ku ko masa laaj benn nit ni ko doom ju juddu ci lu dul yoon ndax dana dem àjjana waaye lii àtte na ko ak fu mu mën a juddoo ak mu mën a juddoo bu defee li yàlla santaane bàyyi la mu tere dem àjjana bokkut ak na xaqiiqa boo demee ci téere bu ñuy wax al fathu ar rabbaani moom dafa sarxa risaala boo fa demee daa fa fekk masala mii ma lay wax dafa am ñu wax ne bu juddoo ci lu dul yoon du dem àjjana loolu waa ahlu xaqaayiq la ñoom loolu lañu wax te ñëpp sax waxuñu ko ci waaye li gën a wir te gën a wóor mooy nit ak fu mën a juddoo ak nu mën a mel ak ku ko mën a jur bu defee la war a dem àjjana day dem àjjana loolu itam mooy sens contraire nit ku la mën a jur ak foo mën a juddoo nekkal sa baay sax na nekk ab yonent sax faf ci waxin sa baay na nekk nitu yàlla bi gën a foor ci nitu yàlla yi sa yaay dàq jaamu yàlla ci jigéen ñi su fekkente ni bi ni toppoo sunu boroom day xanaa ci yërmandeem waaye yow dem safara weesuwul ci yow watudal ci téere bi is jamono ba nga xam ni axas naa jàpp nañ misaaxakum seen kóllëre ga yéen waa gi banu Israayila war a faanaañ yëkkati fawqakum tiim leen a tóora doj wa ñu leen xusoo jàpp leen maatay naakum li nga xam ne dikke nañ leen ko bi xuwatin ci kàttan waskuroo ngeen sant ngeen tudd yàlla maa la nga xam ne fii nekk na ca laalakum ndax bëgg yéen te tàqoona ngeen ragal safara wa ngeen ragal yàlla bàyyi mooy su ma topp bañ leen ko waxee tawalaytu ngeen dëddu min baadi saalik gannaaw kóllërante googu ngeen waxante woon seen borom ni da ngeen di topp yàlla ngeen lànk bañ koo topp yàlla ne na falaw laa fadlullaahi bu du woon a ngëneelu sunu borom wa rahmatuhu ak yërmandeem ga aleykum wàcc ci seen kaw la kuntum kon ci dëgg-dëgg giñ naa ne da ngeen nekk minal xaasirina bokk ca way alkoña minal xaasirina bokk ca way perte ña wala xadd giñ naa ne dëgg la alimtum xam ngeen àlla si na gaaña nga xam ne te daw jël gëtti woon nañu min kum ci yéen fi sabti ci bisu samedi ba waxul naa faxul naa ñu wax loom ñeel leen kuunoo nekk leen xiradatan di golo xaasi iina yu di way sorek yërmande ak sunu borom xaasi iina yu di way perte nekk leen di golo xam nga ñii nag yàlla da leen ni woon bu leen napp bisu samedi tere leen ko yàlla da leen ko doon yere ci giir bànnoo Israël dañ bokk yàlla ni leen bu leen napp bisu samedi yeneen bisi mën ngeen a nappi yeneen bisi bu ñu nappee du ñu am dara jën yi du ñu génn mais bisu samedi bu ñu nappuwul jën yi dañuy ñëw ba ci tefes ki di tëb bare fa lool gaa yi toog baa ngi ni ñun daal mënatuñoo muñ lii
jën yu duuf yu mel nii yàlla din ko tere bisub samedi te ñun yeneen bis yi mu jox ñu nappi jën yi dañuy daw duñ gis dara daa dem nappi ba ñu nappee nag yàlla neen comme dañ leen a jël gëti waxul naa lahum kuunu xiradatan xaasiin nekk leen di ay golo ñu daal di nekk di ay golo ñii ni nekkuñuy golo dañoo torox comme golo ndax golo li tax yàlla mënoo leen golo dafa bari ay secret golo ak ragal mboolem lu yàlla bind golo ci gën a ragal moo ci gën a foog li yàlla bind melantaana ci dàq diig ñii naaw tana ci gën a gudd fan golo nag ñiy dox di rabu àll golaa ci gën a ragal li yàlla bind muy naaw baqaar picc moomu ñuy wax baqaar moo ci gën a ragal moo tax ñu ne xaadu diw di baqaar mooy dafa ragal golo nag ak ragalam ak foogam golo lu ne mën naa juum dox guddi ba mu des golo ñaar xasee jant bi xasi so ñaari meetar du ko dox te buy tong ci garab gi di ci fanaan ca car ba ca kaw mujj lay fanaan ndax day bëgg luy ñëw mu di ko séen balaa yéeg ci garab bi jant bi balaa so day wër garab gi mu war a fanaan purux mu ci nekk dana wut dara saañe ko pour bañ dara génn ci màtt golo ak yéeme rab yi itam moo ci ëpp caay-caay bare na ay affaire yu nekk ci moom gu mag gi boo ko dabee ci àll mu xool ne yow doo nga mënuloo ko dara boo ko dàqee du daw boo ko jubee bu ne yang daw taxaw ne nga defee ne dalay daw déedéet yow la bëgg jox courage ba nga ñeme ko mu rey waaw rab yi gaynde ci ëpp fit gaynde moo ci ëpp fit moo ci gën a gore gaynde du sëy benn gaynde bu dul jabaram du fekk loo rey ba pare mu lekk lu mu lekkul lu mu fàddu du ko lekk te gaynde du lekk nit gaynde lu mu xiif du lekk nit lu mu xiif du lekk nit bu tëddee fii nga romb ko nga jub ko ci kaw yoon yi mu xam ne da ngaa soxla yoon yi mu jox la courage ram nga jàll mu ñëw tëddaat boo ko dàqee ba mu daw nag ci fo mu daw boo sigi ñoomu du mbuuse meetar boo xeexee moom même boo ko dóoree balu fetal fi nga taxaw bala nga fay jóg boo muytul mu agsi buy daanu kay foofu lay daanoo si am na njàmbaar waaye noonu la amee nag am na yërmande bis bu seen ngeen seetaan documentaire yi ni ñuy fooyeeg doomu kii ak ñu leen di sàmme am na njàmbaar loolu nag ñay nag moo ci gën a intelligent moo ci ëpp xel ñay nit sax ni mu xamee famille booy xool ni ñay xamee famille moo ko raw ñay fu mu gisee mbokkam fa ñayam da koy xam noonu mu baree doole noonu la amee xel te dafa xam famille xam nañ ci loo xam ne sax mënuñu koo wax fii ci ñay parce que boo ko waxee fii ñi seetaan duñ ko gëm mais ñay intelligence am mu romb na foofu waaw bokk na ci rab yi gën a diib ci rab yi gaawu kon yow mi doon laaj mi ngi noonu waxoon naa lan koonoo xiradatan xaasi'iina fa jaal naa ñu def mbugal moomu xam nga mbugal day ku
ko xeeb rek daa wàccul. yàlla nañ ci yàlla musal. am na mbugal yoo xam ne yàlla ca sababu nit ñi la koy wàccee. sababu toroxal bàyyi may yàlla dina ci wàccee mbugal. sababu tuur deret yàlla dina ci wàccee mbugal. sababu mooy yàlla yu bare yàlla dina ci wàccee mbugal. sababu yàqante der yàlla dina ci wàccee mbugal. reba bu bare yàlla dina ci wàccee mbugal. nekk na nag mbugal moomu nakaalandi loo xam ne moom dañ koo toggoon li maa bay na yàdda yaaw maa xalfaha day nekk na di loo xam ne day waar li maa bay na yàdda yaa ñi nga xam ne ñoo nekk ca ginnaaw ci kanam wa maa xalfaha ak la nekk ci ginnaaw war a ñëw li jàll ak lii ñëw lépp mbugal mooma nekk na di waar goo xam ni day orienté nit ñi ñu war a xam lañu war a taxaw wa mawisatan ak waar da itam lil muttaqina ñeel ñi ragal yàlla. wa tuddal ci téere bi xaala waxtu wa waxe Muusa yent yàlla Muusa li xaw mi xii ñeen nitam ña ndaxte dafa am ku ñu rey ci ñoom te kenn xamul ku ko rey. Muusa nag histoire bu gudd la nettali woon nañ ko fi. yent yàlla Muusa nag daa di bëgg loola feeñ ci sababu sunu borom sant ko ni ko waxal sa gaay nee leen inna laa naka yàlla yaamurukum moo leen digal antas ba ngeen rendi bàqaratan aw nag. rendi leen aw nag bu ngeen bëggee xam ki faatu ku ko rey. xaaloo ñu wax ne waaw atataqisuna ndax yàlla dafa nuy dolli dañuy jàpp di nu dolli xusaan ay yëjji xanaa yàlla dañuy gën a saboote ñun ñu am ku faatu mu nuy reyloo nag. xaala daa di wax moom Muusa ne awoosu maa ngi muslu billaahi ci yàlla an akoona ci ma nekk minal jaahiliina bokk ci way réer ñi bay yëjji santaane sunu borom. ñoom nag ba ñu xamee ni yonent yàlla Muusa dogu na ci rendi loo leen nag wi ñoom ñu diisoo daan ni comme wax nanu ko nan ko def rek waaye bu ñuy rendi aw nag kay war na noo xam na wi ñuy rendi nan la mel. xaaloo ñoom ñu wax ni Muusa odoo laajal ñaanal lanaa ñeel nu rabbaka sa borom yu bayin mu leeral mu biral lanaa ñeel nu maa hiya ana nag woowu ñu war a leen ñaata at la war a am. xaala daa di wax moom Muusa ni inna woon naka moom sunu borom yaquulu nee na innaha naka nag wi ngeen war a rendi baqaratu nag lay doon woo xam ni laa faarirun déetug at yu bare déetug lompañ du nekk at yu bare du ko sonal wala bikkurun du nekk itam na woo xam ni jànku nag lay doon maanaam at yu néew day am at yu néew. awaanu day nekk rek day digg dóomu rek bay na saale ko ci diggante mage ak ndawe du nekk nawu ndawe du nekk nawu mag ci ay at awaanun bay na saale. Muusa ni leen laaj bi bari na faak aloo dem leen ngeen def nag jëf leen maa la xantuuma roon a digaleef ne leen ko tamooy rendi nag. gaa yi dem daane des na de ñu del siwaat. xaaloo ñu wax ne addoo laajal lanaa ñeel nu rabbaka sa borom yu bayin mu leeral lanaa ñeel nu maa ana ban couleur law nohaa mooy couleuru nag wa wax nu nawi nee nga bu mu mage bu mu ndawe waaye kon der bi nu muy mel na wu ñuul laam wu xonq laam wu mel nan lay doon. xaala daa di wax moom Muusa ni innahu naka moom nag wi naka sunu borom yaqulu nee na innaha naka nag wi baqaratun nag lay doon safraawu wu gel faaqun lool
faaqihun lool day gel faaqihun gu gel day gelu day couleur bi day gel maanaam gel mooy soon nawi day xaw a soon ba mel na lu jëm ci orange mooy faaqihun lawnuha melokaanu nawi daal tasurru day bégloo annaasiriina way xool ñi buñ ko xoolee dañuy kontaan ñu koy gis da nga war a kontaan ci melokaanu nag wi ci der bi waaye ci melokaanu nag wi ci jëmm ji gaaya pare bu ñu xaaloo ñu waxaat ni odoo laajal yow Muusa rabbaka lanaa ñeel nu rabbaka sa borom yu bayin mu dollee leeral lanaa ñeel nu maa hiya ana nag wi ban façon nag lay doon ndax nag wuy wëtt lay doon wala nag wu ñuy bàyyi ñoom ñu ni li tax ñu lay laaj ña Muusa innal baqara naka nag wa xeetu nag tashabaha dafa nuroo alaynaa ci ñun li tax ñu laaj ban façon nag mooy nag yi tashabaha dafa nuroo alaynaa ci ñun nag yi dañoo bare nag yi mel noonu bare na ban façon nag la way naa naka ñun insha allah ndeem soob na yàlla la muhtadoona way jub lañu ba jëfandikoo lii nga xam ne loolu nga sant te yàlla sant na ko boo nu waxee nag yi ni mu mel rek ñun bu soobee yàlla daañu rey nag Musaa ni leen baax na kon xaala laa di wax moom Musaa ni innoo naka moom sunu borom yaquulu nee na innaa naka nag wii ngeen di laaj ban façon nag la baqaratun nag lay doon woo xam ne laa sa loolu déetuk tàggat tusiiru boo xam ne day nag woo xam ne day jeqi al arda suusa du doon nag woo xam ni dañ koy tàggat muy liggéey ñu koy takk machine muy jeqi suuf si di bay muy jeqi suuf si kon côté boobu moom nag boobu génn na ci kon nag daañ ko baye nag gisu leen nag yi di bay ñu takk ay nag di ko baye dañoo mën a bay di ndax duñ sonn ñaari nag ngay liggéey rek ñu bay àll bi gaawuñu nag waaye duñ gaaw sonn Muusaa nag nee na nag wi ñuy rey bu mu doon nag woo xam ne day bay kon nagu yar la bëgg de nagu yar daa baax de nagu yar nag woowu itam wala tasqi bu muy nàndal al arsa mbay ma maanaam du doon nag woo xam ne dañ koy takk di ko rootloo nag woo xam ne dañu koy takk mbuuka boo demee ci àll bi léeg-léeg ñu gis benn koo xam ni day ràng nag wi takk poli bi yoor goj bi def ci kii bu rëy baag bu ngand boo xam ni day bu duyee ndox daanaka boo ko sottee day mat paan wala mu jege ko wékk ko nawi dàq nawi nawee ko xëcc ba baag bi ñëw mu ne ko alt nawi taxaw mu daal di jàppoo wékk sotti nawi dikkaat mu yooruwaat mun nawi lay roote yaa yi may wax yëpp nga saalu ma nga noonu bokk waaw mi ngi noonu mu ne nag nawi na mucc ci loolu nawi bu mu doon naw woo xam ne dañ koy roote musallamatun nag woowu nag wu ñu muccal la ci bépp ayib nawi du am ayib du am ay góom du am xosiku du am benn cër bu manqué te itam benn jeexitalu liggéey bu nawi doon liggéey du am ci moom musallamatu laa siyata fiha nawi du am beneen couleur bu dul bii ma la wax kawar ga du rax
melokaan wi ñu la wax ci nawi rek benn ayib du ca nekk liñ la wax ci nawi rek moo cay nekk xaaloo ñu wax ni alaana léegi day jiita indi nga bil xaqi ca dëgg-dëgg nag wa léegi de liñ la doon laaj nag indil nga nu ko comme nag xam nan ko léegi insha allahu daan ko def léegi nag fa sabahuha ñu daal di rendi nag wa rendi nañ ko de alxuraan nee na wa maa kaadoo yafaloona xaw tuuti koon rek duñ ko def laaj bu bare bi wax na la ko wala déggu leen wax ci wa maa kaadoo xaw tuuti yafaloona wa maa kaadoo xaw tuuti wa maa kaadoo yafaloona ngay wax xaw tuuti koon rek du ñu rendi nañ yàlla ne watudal ci alxuraan yi jamono wan xataltum rey ngeen nafsan ab bakkan fa daaratum ngeen jañante ngeen jiiñante fiyaa ca rey ga ku ne naan sa moroom a ko rey kii naan diwoo ko rey yàlla nee na wallaahu yàlla muxrijun aji mujj leeral la maa la nga xam ne kuntum nekkoon ngeen taktumoon a doon ko nëbbu la ngeen doon nëbbu bañ koo xam ku rey nit ki yàlla leeral na ko ci sababu gi reye nayu ba pare nan la ko leerale mooy foqul naa wax na nun yàlla ne adriboohu dóor leen ki dee bi baa daa lenn lu ngeen dagge ci nawi ñii ne genn ba la ñu dagg dóor ko ki faatu ñii ni ceeb leneen la ñu dagg dóor ko ku faatu mu ni ñokk ket jóg ñu ne ko ku la rey mu ni diwooma rey bañ ko xoolee nag mu ni diw ak diw ñooma rey bañ ko xoolee ñaari doomi bàyyi ta xam nañ ndax alal la amoon ni soxla alal de ba mu waxee loola deexaat nag miraas ma ñoom dañ leen koo xañ ba léegi képp ku rey nit tawar koo donn boo ko reyee ta tay ko doo donn ca déeja doo doon ca alal jam fa bàyyi boo ko reyee te tayoo ko da nga doon ca alal jam fa bàyyi waaye dëye ji ngay fay amande ji ngay fay doo ca doon yow dem tayoo ko boo ko tayee nag doo doon ca dëye jëpp doo doon ca alal ci ñoom nag ña ngay weddi dekki waaye gis nga de ak fi ñu jaar fépp ñu leen dóor leen lenn ci nag wi ñu dóor ko wallaahu muxrijun maa kuntum taktumoona gis nga wa is xataltum nafsan fa daaratum fiha wallaahu muxrijun maa kuntum taktumoona moo ay ci examen waaw yàgg naa koo def de suñ Maodo ja nee na góor gi alaaji Raasin daawul weesoo lii ci examen da koy bind ñetti yoon daal di jël caxatu kër caxat gu sax ci kër cat la mu dagg ca lem ko ci téere bi jox ko kiy def examen féeg mi ngi def examen mi ngi ànd ak téere bi ba muy pare bu résultat bi génnee day am insha allah bu norta am doo ko bind de waaw yemuma rek ci dégg ko noonu rek dama koo yàgg a def ñu ni nag fadriboo xul na adriboo bi baadiha kasaalika naka noonu yàlla dekkale kooku faatoon mu ni diw ak diwoo ma rey yuhyi noonu lay dekkale allahu yàlla almawta way deeña wa yuriikum yàlla dana leen wan aayaati ay kaawtéefam ci côté bu nekk laalakum ndax ca dëgg-dëgg yéen taaqiloona ngeen ànd ak xel su ma topp nag gannaaw ba loola amee xasat dafa gën a wow xulóobum seen xol yi yéen yahuudi min baadi saalika gannaaw ba loolu xewee te mooy gannaaw bi ñu dekkalee kooku faatu mu ni diwa ko rey fa hiya moom xol yooyu wow bu ñu wow kal xijaar si dafa mel na xeer aw asadu wala mu gën a tar sax xaswatan ci wow ndax wa inna min al xijaarati am na ci xeer yi xeer woo xam ne lamaa yatafajjaru bu tojee minu dana tukkee ci ma al anhaaru dex ya dana xeel yoo xam ne bu tojee day génnee ndox jàngeen ko ci ginnaaw wa inna minaa naka am na ci xeer yi lammaa yasaqaqu bu xaree fa yaxruj day génn minu ci ma al maa ndox ma wa inna minaa naka am na ci xeer yi lamaa yaxbitu xeer woo xam ne day wàcc jóge ca kaw ni dir fi suuf min xasiyatillaahi ngir ragal yàlla te seen xol yooyu yëpp amu ci
wa maa laahu déet yàlla bi xaafilin muy bàyyi amaa taamaloon lii ngeen di def dara lu ci yàlla di bàyyi muy sàgganee amu ci lépp lu waay def ak lu mu ak foo ko moo ko yàlla dana ko lu mu ak fu mu ak foo ko moo ko yàlla dana ko waaw yàlla daal di wax ak julli ni afatat ma woon a ma ndax da ngeen a yaakaar dafa am na ñoo ar rajaa ak tamal rajaa mooy yaakaar ar rajaa mooy yaakaar ak tamaw na mooy xeemeem bu sore moo tax mag ñi danoo war a mën a way sëñ Babacar Si nee na inna rajaa la fii waadin kasaa tamaon deel tegtaloo dara door a yaakaar dajug alal yi maanaam ar rajaa fii waadin wa tamaau fii waadin rajaa ak tama bokkul rajaa mooy yaakaar kese tamaana mooy yaakaar bu kawe lool ba boroom mënatul a toog sax di muñ la mu yaakaar li ngeen wax ci rajaa nag mën ngaa muñ li nga yaakaar boo ca jotul da ngay dal waaye boo àggee ci tamaa nag dootoo am dal mukk te jotoo ci la nga soxla mu ni nag yàlla ni yéen julli ni afatan na woon a moo ndax da ngeen a yaakaar da ngeen a xeemeem an yoominu ci bu gëmatee yahudi làkkum ñeel leen da ngeen a yaakaar ni yahud dana yahudi daañ leen gëm waxadd ci dëgg kaana nekk fariqun ab kuréel minum tukkee ci ñoom di ay fóore jàng yasmaw na ñoo xam ne dégg nañu kàllaama laay waxu yonent waxu yàlla ba ca tawraat su ma topp yaarifuunahu ñu wëlbati wax ja min baadi maa aqaloohu gannaaw ba mu leen leeree ni lii la yàlla wax ñu wëlbati ko waxum te mbir moom ñoom yàlla moo na ñu xam këll ni lële la yàlla wax lii ñu wax yàlla waxu ko jàng nañu tawraat melaw yonent bi yàlla ni yonent dana ñëw bu tudd Ahmed dana bokk dana am yonent bu ñëw bu ñuy wax Ahmed nii lay mel ak naa loosoo nii la mel noppee nii la mel nii lay doxe nii lay waxe melokaan yépp heure sàngam lay ñëw melokaan yépp yàlla wax ko ci tawraat ñoom ñu dem soppi ko ndax bañ ku gëm yonent bi da ngeen a defee seen sët yii fi nekk seen maam yi defoon lële da ngaa defee loolu nekkul seen xol ñoom ñii ngeen yaakaar ni ñoom ñii danañ gëm yonent bi déedéet moo tax yahud daanaka gëmul kenn ku dul boppam alal rek la yahud gëm bëggul leneen fasul yéenee wax leneen faalewul keneen moom alal daal rek alal jaral na leen lu nekk ci àddina loolu moo tax yàlla ni bu leen yaakaar ni yahud yi daañu leen gëm ndax tey seen fóori yi jàngoon nañ ba xam ne yonent bi dana ñëw waaye soppi woon nañu lépp ndax bañ ko xam yonent bi ndax iñaan nañu rek ñuy gëm yonent bi te ñoom ñu nekk fi su ko defee ngeen baal mu àq assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu set rek mu joxe su ko joxee ndoo benn yoon itam ñu ni baax na ko joxe nag ci la dundu réew ma rek man nag li nga xam ne xaw na maa jaaxal tuuti moom asakay muurum koor ak mudd yi ñu bare daal dañu ne kenn mënu koo joxe xaalis waaye daal xam naa jar na seetaat daal ndax xaalis daal moom mën na lu nekk xaalis mën na lu nekk de waaye daal li gën mooy comme ni ko téeree waxee rek ñu joxe ko ca la waa réew ma di dunde ceeb waaw ñun ceeb rek lañuy dunde joxe ko ca rek waaw la ca gën de moom man damaa defe ni man xaalis bi daal yaakaar naa baax donte nag suñuy kilifa comme d'accorduñ ci nag man dama cee xaw a teey ndax am kilifa moom dafa baax loo jàng-jàngin nga am kilifa bu teg bu jàng dafa baax ndax la nga liir na ko la tee mu d'accord nag mën naa am loolu beneen xam-xamam waaw asakay muurum koor da nee nañu ku ko amul moom wàcc na la ki ko am rek la war am na ñu ne nag jar na sax jaay mbubb def war nga koo génnee sa bopp war nga koo génnee sa njaboot war nga koo génnee avant ñuy dem ci place jullikaay bi am na ñu ne nag ma des na koo génnee ñaari fan sax asakay muurum koor korite door a ñëw man sax ni ma kontaane bi ngeen di asakay muurum koor ndax daf may fàttali korite gi day mel na day ñëw waaye nag daanaka lu ñëw rek daanaka romb na fii la léegi ñu dégg
ñawi korite yi yëpp commencé génn waaw te ñoo ngi wax woor gi waaye léegi ci ñaw yi lañ jëm ak tilli ji commencé te waaw jaay ndékki kay jaay ndékki ci weeru koor kay dagat na ndaxte am na ñoo xam ne am nañu ngànt ci koor gi ba mënuñoo woor ñoon kay jaay ndékki gi kay garaaw li garaaw kay mooy ki jënd si ndékki kan la ki jënd si ndékki bu nekkee koo xam ne moom woor war na ba pare mu jënd si ndékki ñam waa ngi koy rëbb bu naanee ndox maa ngi koy rëbb am na ñoo xam ne nag ñoom dañu ñàkkal fayda koor parce que amuñu fayda ci kanamu seen borom du ñu woor dañuy lànk bu nit ñi dee woor dañ naan dama am ulcère rek te ulcère bi moom koor gi rek lay fecc xam ne ulcère sax ñemewul xiif d'accord waaye nag day feebar yi génn ci koor gi moo gën a bare bu yi génn ci bu dul woor de waaye jaay ndékki daal dagan na ki jënd si nag na nekk koo xam ni dafa nekkoon yàllaa ko may mu bañ a woor su boobaa nag moom itam mu jënd si ndékki dagan boo dogee ba pare nga wax ko boo dogee ba pare ndax gisal niñ ko te allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftar bu la neexee nga wax ko boo dogee ba pare am nga tuyaaba ja boo dugul boo la neexee nga wax ko bala ngaa dog boo ko waxul lànk bañ koo waxit dogit am nga koor da ci am yoo xam ni ñu bare ay làkk sumtoo yooyu du leen ci fekk mag mu woor ba ngoon la waajo waxoon ñu ni ko booy nekk ak sa kër di waxtaan soxna lii nga war a jàng mu ni loolu daal dafa bare dëgg yàlla googu nekk fii di tari jëm batakate daal loolu moom bokkul ci lu muy man koor get noonu la demee am na ñoo xam ne ñoom tàndarma ji bu tegee maasu yaali jaañ bu tàndarma gi tegee ndox mi tege làkk sumtoo yooyu yëpp de du leen ci fekk saa di lekk rek waaw julli it ku mu neex sax nga bañ koo def waaw ku la neex nga def ko sa kër bu la neex nga bañ koo def julli it moom ku la neex nga lànk mu ne julli it du tee am nga ko waaye ngëneel la ca nekk da lay raw rek am na ngëneel yu bari lu ci nekk waaye nag la neexee doo julli ji edd te dara nekku ci nag waaw te bëccëgu weeru koor maam gént ànd ak jigéen wala jigéen ji gént ànd ak góor ci bëccëgu weeru koor ndax dafa wax ne ndax da ngay fay kafaara wala da ngay fay rek doo fay doo kafaara dara waru la ci ndax géntaloo sa bopp yàllaa la géntal boo géntee nu mën a génn ci yow demal nga sangu ci farata te julli ji continuer sa koor ga yàquwul de koor ga yàquwul de kafaara ga kay mooy loolu nga gént bu dul woon gént foofu la wax ji nekk foofu moom la kafaara ga nekk ak fay ga ak yëfi waaw salaat pour xëdd yeeg yooyu man daal damaa bëgg nit ñi xam seen heure yi ñuy xëdd ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne dee leen xëdd di yéex a xëdd la jiitu fenku fajar dee leen gaaw a dog gannaaw jant bu sox dee leen gaaw a dog gannaaw jant bu sox xamoo diine ji Yonent bëggul ku compliqué waaye salaatu yi ngeen topp da nga fi bañ a xëdd fekk salaat mënul ngaa xëdd ci diggante da ngay ku tëb salaatu toog fanweeri minute nga déggaat salaat parce que jot na nag waa jàkka yi waxtaan man sama yu nekkul ci salaatoo ki yëf ndax da ngay fexe ba xam sa heure rek mas naay toog di def sama caag di teg ko tëdd nag nelaw fëkk mu
mu jóg waaj rek ñëw dugg di sànni ñaari raaka dégg am ko naan salaatu xayru ma ne ko salaatu xayru bi na naw mee ci yem loolu moom du cee caagri ji moom def dëkk bu amul garab parce que nag da ngay xam heure bi da ngay xam heure bi da ngay fexe ba am xam heure ndax bare na ñuy nodd ci jàkka yi seen yoon nekku ci ay heure jëkkante sax am na ñoo xam ne sax balaa góoraan salaatu man taate ma salaatu gis koo xam ne warul nodd sax di salaat di déranger ak jóg leen waaj waxtu wi jot nag ku la ko wax loo mais du yoon jàkka yi ngay dégg jóg leen waaj nangam tegul fet ku la ko wax loo bokkul ci sharia jóg leen waaj waxtu wi jege na waxtu wi toll na 9 heures nangam waxtu wu ne nga joxe ko yooyu yëpp kenn wax loowu la ko dan la ni bu nodd jotee première nodd heure bi demal nga nodd noppil kenn wax loowu la leen ay a'uuzu billaahi mina seytaani rajiim ak laa hawla wala quwwata illa yooyu yëpp kenn wax loowu la bu nodd jotee demal nga nodd première nodd te na nga xam heure te na nga neex baat te na nga xam ni ñuy noddi nodd da ngaa war a neex baat gis naa dégg naa ci ku dëkk côté bii buy nodd moom dana nodd ba daaneel da ngay yaakaar nit a am naqar di wut wàll wallaay da ngay yaakaar nit moo am lu ko naqari di wut wàll ku yuuxu nga koy teg kenn xamul li ñu wax lu mu doon sonal na nit ñi dafa waaw ki nekk fi lëndam defe bët setagul mu lekk fekk bët set na après day fay bis boobu day woor bis boobu ba pare fay dafay fay li ci am solo daal mooy noddukat nañ ko waxe woon na jàng nodd man génne xarafi mu leer te neex baat te xam waxtu yii daal moom na ci am na neex baat na mën a nodd na xam waxtu ay a'uuzu billaahi mina seytaani rajiim ak kenn wax loowu la ko laa hawla wala quwwata kenn wax loowu la ko jóg leen waaj kenn laaju la ko bàyyil ba première nodd bi jot nga dem nodd deuxième nodd boobu ndax sañ koo taam nodd salaatu bi bàyyil ba salaatu jot nga salaatu loolu daal mën naa defoon daal moom waroon ko moo ñëw ci laaj bi xam naa waaye mbay bàyyi ma waay alors que kenn waxaale wo xam nga bismillah barki diw koy way wax ci jàkka dañ laa war a duma dañ laa war a duma bismillah yi nga ñu lay noddoo ngaa bismillah yi barki diw kenn wax loo wala bismillah ci rajo bi kenn wax loo wala barki diw dama la ni bismillah rahmaan ak laa hawla wala quwwata jooj ñii wax sax waaw am na imaam yoon dañoo ragal noddukat yi am noddukat yoon imaam yi ñemewuñ leen de parce que da ngay bañ mu wax la lu bon da ngay gis noddukat boo xam ne saa yi dafa sadik waaw dafa sadik léeg-léeg nga tase jàkka joo xam noddukat yi dañoo sadik lu leen neex wax waaw lu leen neex la ñuy wax imaam yi te yow imaam bi ba ko yàlla tànnee teg ko ca kanam teg la ca ginnaawam nga waroon a xam ni am na nga ne lu dugg seen diggante tekkiwul ni moom waaye bu julleem yàqoo sa julli yàqu yow bu sa julli yàqoo du tax julleem a yàqu loolu rek de saa atu la moo tax imaam dañ ko war a respecté waaye noot imaam yu bare jàkka yu bare da ngay imaam yi dañuy raay boo xam ne diw de moom diw du lu ko neex lay def waaye keesu jàkka ko yor heure kii yor caabi heure bu la neex la ñuy ubbi heure bu leen neex la ñuy tëj bale fii ku dugg ñu lay noppi fii nangam na dafa compliqué dafa ëpp jàkka il faut ñu organiser ko bu farata waaye nag bari na nga neen ndax yonent bi nee na man qaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbi képp ku naafila weeru koor ngir fàggu tuyaaba
xam na ni kon dara am naafila tubaab wuñ tuyaaba gis nit ñi naafila rek ñu tëb yor seen si jaar toppandookat yëpp ci 15 jours yu jëkk yi nga leen di xam 15 jours yu mujj dañu commencé nooyal yonent bi nee na ku naafila weeru koor ngir fàggu tuyaaba yàlla jéggal na la da nga jiitaloon ci ay bàkkaar ngeen baal ma ak asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh